bismillahi rahmaani rahim comme niñ ko waxee woon rek bisub àllarba ci ay tontu ay lenn ci laaj yi ci lay jëm xam naa duñ tontu yëpp waaye daañ tontu lenn ci laaj yi rek comme ni ko waxtu di maye incha allahu taala waaye yi ci des it dana ñëwaat bismillah bokk na ci laaj boo xamante ni mooy xeeti yi di lore xeeti xayawaan yi di lore moo xam ay melantaan la moo xam ay yoola rab wépp yu lore ba ci xaj buy lore yi lore yëpp rek ci bàyyi may ndax dagan na sànk koom déet ray ko loolu bu ngeen demee bu ngeen dégg boroom xam-xam yi ne daganal nañ ko rey xeeti musiyaat yëpp saaxibul kawaaf da ngeen dégg mu naan wanat qatlul musiyaati naqala alayhi al ijmaa an nawawis al ula mooy xeeti rabbi mu yi lore yëpp imaamu Nawawi da cee tuxal wane ne lu ijmaa la boroom xam yëpp dëppoo nañ ci bari na lool xaj buy sogge bokk na ci ak yu bare bari yi ni mel yëpp xeeti lii lore yëpp ci xeeti bàyyi ma yooyu mënees na ko lor am na rek ay teggin yuñ ciy wax dañu moytandiku nga di ko rey ci sawara ak yu mel noonu ngir li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yu'azzabu bin naari illaa rabbun naar ak yu mel noonu kon rey giñ koy rey reyuñ ko ngir jublu koo mbugal waaye dañ ko rey rek ngir bëgg a dindi lor ngir lor gi nga xam ne mi ngi koy lor nit ñi ci kenn amul na noo ko mën a def ba tey am na mbokk mu wax ne ci bind yi weesu ci siira nee nañ Zayd moom nga xam ne doomi Omar bin Xataab la ak yaayam Umu Kalsum doomu Fatima ak Ali bin Abi Talib ñoo faatandoo ci benn waxtu nee na wax nañ ne ak ahkaam yu bari ñëw génn nañ ko ci seen faatandoo googu ci benn waxtu ma wax ko ne ko atte yi ci borom xam-xam yi génnee bari na bokk na ci ñoom ñaar kenn doon ci sa morom ndax bu ngeen demee ci téere tarika yi ñi jàngale miraas dañ naan la shakku fi sabq min mawaani al irs ñaar ñu faatondoo ñu sikk sàkka ca ñu war a donnante ku ci njëkk faatu day tax kenn du ci doon sa morom moo tax ñoom ñaar kenn doonu ci sa morom dañu ne boo leen doo jullee xam nga loolu dagan la biñ leen di jullee ndoo it ki féete góor ki nga xam ne moo gën a jege ki doon jullee mooy ku góor ki ku jigéen ki moo féete ca ginnaaw comme ni nga xam ne ni ngeen ko xamee nii ku góor ki mooy gën a jege ku jigéen ki nekk ca ginnaaw biñ leen tegee di leen julleendoo xam nga ku ci nekk am nga wali yu am na koo xam ne moom la ñu war a jiital ci mu jullee la dañ ne foofu dañoo jiital wali yu ku góor ki mooy Abdullah ibn Omar moo jiite ci teewut Xuseyn ma nga fa woon donte sax lenn ci borom xam-xam dañ ne Xuseyn nag moo gënoon a jaadu foofu ndax dañ ne wali yi buñ dajaloo dañoo war a xool wali yu wëcc a gën mooy ñu kañ jàpp ne moo ci gën ci Xuseyn lañ ne moo gën waaye Xuseyn moo woyefal boppam jiitalaat Abdullah ibn Omar ngir yu bari moo ko ëppi at boole ci Abdullah ibn Omar yàgg naa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ne jaar na fa ak moom teewee mashahid yu bare bari loolu bokk na ci kon masail yi nga xamante ni jëlee nañ ko ci ñoom kenn doonu ci sa morom ñoom ñaar lañ julleendoo jiital lañ wàllu yu góor gi imaam moo féetee ku góor ki la gën a jege ku jigéen ki ñu teg ko ci ginnaaw benn bàmmeel dañ leen jëme biñ leen di jëmee ci bàmmeel bi comme ni ñu leen doon jullee rek ku góor ki moo gën a moom ngay njëkk a jot toog doog ca teg ci ku jigéen ki li ko doon ba tey bokk na ci laaj ba tey taraweex mooy lan dëgg-dëgg jullit taraweex ci weeru koor dañuy wax ne baat bi li mu doon tekki bu njëkk mooy jamaa tarwiixatin la li tax ñu day mën na ci noppalu waaye noppalu ci la jóge dañ ne ndax doomu aadama day mën na ràkka yu bari yi muy julli di sëlmal par ñaari ràkka la jullit taraweex li gën a wér mooy naafile gu ñuy def ginnaaw boo jullee gee ba noppi rek mooy taraweex ci ramadaan loolu mooy taraweex lim yi nag daa wute ñii di ko def lim bu bari ñii di ko def lim bu néew waaye taraweex ci gàttal ci weeru koor mooy naafile gooy def ginnaaw julli gee rek ci gàttal taraweex la loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a wér lim yi nag daa bari lim yu baree bari amoon na ci waaye gis ngeen li tax ñu tànn ñun suñu ràkk yi ñu baaxoo julli fukki rakk ak ñaar yi ak li ñu baaxoo jullee ñun ñii rek ndax li Aïcha wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta dolli ci koor ak luut koor ci fukki rakk ak ñaar teg ci witar wala nga ne fukki rakk teg ci safaak witar waaye lim yi bari nañ ci waaye ñu xam ne lépp rek taraweex la tudd mooy lépp loo xam ne def na ko naafila ginnaaw julli gee ci weeru koor
waxtu julli taraweex nag mooy boo jullee gee ba noppi nag gee guñ julli ci waxtoom nag foofu lañ ko baaxoo jullee ba fajar di fekk loolu mooy waxtu julli taraweex buñ amee ku mokkal alxuraan di ko jiite di ko tari ba mu jeex moo gën bëgg nañ ko lool comme liñ ci doon wax it koo xamante ni ab rakk raw na la ci da ngaa yeexe ñëw fekk rakkam ñaareel bi ki jiite taraweex li boroom xam-xam yoo xam ne ko xafafa masbuquha saaniyatahu wala xaq mooy bu sëlmalee diggante bi muy jóg di julli leen gaawal jóg fay sa julli bi rakk bi ci topp ci gaawee ko loolu rek la niki noonu ba tey am na ku laaj fas ab sëy ci jàkka fas ab sëy ci weeru koor ndax dara mi ngi ci nee na gisut ñu ko def lu bari fas ab sëy bokk na ci teggin yi nga xam ne sopp nañ ko ci tànnal ko waxtu bu baax jamono ju baax dara gën du weeru koor moo gën lépp jëf ju baax ni muy fuloo ci weeru koor bokk lu weeru koor in azuma zamaanu wal makaanu azumati taatu wala asyaanu def lu baax ci weeru koor moo ëpp tiyaabu fuuf ni wala yaasu billahi taala def safaan it moo gën a bon moo tax nañ koy moytu ko def safaan boroom xam-xam yi dañuy wax ne fas sëy bu ñu lim teggi ni dañuy wax ne rabbi ramadaana aw bi ma bihi yasil weeru koor wala weer wa ca sës muy weeru koor wala shawwal sopp nañ ci fas ab sëy ndax Aïcha am na ci riwaay bu mu ne biñ koy may yonent bi weeru koor la am na ci beneen riwaay boo xam ne ne shawwal la waaye kon ñu xam ne fas soxna ci weeru koor lu ñu fonk la lu baax la fas soxna ngeen bàyyi xel ne ak céetal mooy def walima xew-xew bi du benn fas ko mu dagan àqad nga xam ne sarte pour daje can ngeen nangam ak nangam ba nga xam ne bu noppee kooku loolu soxnaam la walima mën naa ñëw ginnaaw bi nag bu leen neexee bu fekkee biir koor gi dana xat ci ñoom mënees na ko def ginnaaw bi waaye nit ki nag buñ ko fasee soxnaam na xam ne dagan na ci moom kon buñ ko def ci koor gi it xam naa ne xëy na ci ñenn ñi gis xataayu koor geeg yu mel noonu rek waaye nag kenn ñaawluwu ko wala ñu jàpp ne dara da ca nekk bal sax lu ñu war a rafet loolu lu baax la loo xamante ni am na solo am na njariñ ndikk doon ba tey am na kuy laaj weeru koor tukki ci weeru koor ba noppi di dog julli gi ak di wàññi julli dama juum di dog koor ak wàññi julli ku tukki boo xam ne tukki bu dagan la comme niñ ko xamee masaafatul xasr boo demee ba tàmbalee génn masalan boo jóge woon fii jëm Dakar ci doo fa yàgg loolu di fa am ay ñetti fan yooyu rek di ñëwaat boo génnee dëkk bi masalan boo demee ba yéeg autoroute bi ba génn Touba fu la fa julli jote boo taxawee di julli mën ngaa tàmbalee wàññi foofu booy wàññi ko waatit ba ngay agsi foofu na nekk tukki bu dagan rek li leen wutale mooy bu dee julli la lu dul timis ak suba mënees na ko wàññi def ko ñaari ñaar mooy julli nekk ñeenti rakk mën nga ko def ñaar ñaar loolu bari na ngëneel lool wàññi julli sax moo gën matal ci kuy tukki ngeen bàyyi xel loolu wàññi di ci wàññi julli moo gën ci moom ëpp ci moom tiyaaba moo tax sax dañuy wax ne lenn ci borom xam ne dañuy wax ne nay beru sax di julli matal julli wàññi moo gën ci moom muy dem di dàkk mbooloo ngir di matal bu fekkee mbooloo la ñuy julli ndooy maanaam ki jiite nekk koy wàññi ñi matal nekk ñi ci des nekk ñuy matal dañuy wax ne ki wàññi jiite moo gën moo tane donc sax dañuy ñoom ñaar bu ñu seen profit bu wutee dañuy bëgg léeg-léeg ku ci nekk rek ñu ci nekk julli noonu dañu dëppoo ndax ku ci ne def li nga war a def waaye dañuy wax ne sax bu mënta ñàkk kii wàññi jiite moo gën ndax dana def sunna xasar ci bu sëlmalee ñee mën nañoo mottali ko di xekk ak si wata akkada donc sax dañuy wax nag waxtu woowu bala ñu naan dañoo sib kuy matal nekk ci ginnaaw kuy wàññi wala kuy wàññi nekk ci ginnaaw kuy matal fekk kay jiite nekkul ku baax ku gën ñee wala muy ku leen ëpp xam-xam wala muy mag mu baax ñu mel noonu daal am na am na nu muy mel moo xamante ne su boobaa boo ñëwee rek julli bu sëlmalee bu doon day wàññi nga mottali bu dee day matal it nag baax na kenn dootu mën a wàññi waaye nag wàññi weeru koor bu sart yëpp dajee comme li ma wax tukki bu dagan comme tukki buñ mën a wàññee julli moom boo wóorut boo ñëwee da nga koy fay te da nga koy yéene nag bàyyil xel loolu boo naroon a fajaru dem Dakar suba sart bu njëkk mooy na la wóor ne na nga jóge fii masalan bu dee Touba nga dëkk na nga fi xëyee balaa koor gee fasu waxuñ na ngay xëyee 8 heures naan damay déedéet balaa koor gee fasu bu fekkee génn nga masalan boo di 4 heures nga génne Touba wala sax 5 heures bu dee jamono yi boo génnee bu la neexee bis boobu boo yéenee doo ko woor
waaye nag bàyyil xel ne bis yooyu yëpp na nga ko compter boo ñëwee da nga fay borom xam-xam yi nag dañoo wute ku tukki ndax di woor ak di bañ a woor di jël sunna si lu ci gën ci yow waxal siyaamu saafiriina afdalu aw fitruhum al awwal muawwalu am na borom xam yu bare bare dañ ne kuy tukki mën nay woor donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laysa minal birri sawmu fi safar waaye li wér te wóor daal lu ci waay def baax na ku tukki boo wàññee bu dee coono fitna dana ci am lool man ngay bañ a woor waaye nag da nga koy fay lu mu bari bari bu fekkee nag tukki yu bari comme yi xew léegi oto bu kii ngay nekk bu sedd lool léegi-léegi avion diggante boo xam ne bu gàtt lay doon nga xam ne sax yoon wépp mën nga ko nelaw du la indil benn jafe-jafe nag laa su boobaa mën nga koy woor noonu la ko borom xam-xam yi defee tawfiq nañ xool nag ci nit ki bu dee ku ci loru la mën nay bañ a woor waaye donte na xam ne dana ko fay bu dee koo xam nag dana ko lor moom na woor kon noonu rek la dañuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ànd ak mbooloo ñii di woor ñii nekk muftir bañ a woor waaye daan noppi rek daawut wax kenn lenn ku ci nekk dal daan bàyyi rek ci li nga xam ne moom nga def di leen xamal ne ku tukki woon ñëw sa bëccëgu koor li borom xam-xam yi di wax rek lahu baqiyatu yawmihi mooy tukki woon nga jógee Dakar wala nga jógee feneen fa sori wóoroo woon ak si fi digg bëccëg day des ci bëccëg bi bu boobaa xamal ne yaa ko moom koor mu mën te nekk ndax àndaale woo koor ca koor xam nga kenn du ko xëy di def da nga koy looy fanaanoo la waaye bis boobu bëccëg boobu kon bu la neexee lu la neex mën nga ko ca def ci bëccëg bi waxoon nañ ko ci bindee weesu bu dee ñëw nga mën ngaa continuer di lekk na nga tegginal yëf yi rek bañ di lekk ñi di la gis ak naan bu dee àndoon nga ak sa soxna soo xam ne musaafir la woon comme yow wala nga fekk soxna soo xam ne du musaafir waaye daa am ngànt moom it di doog a jóge ci réegal wala yooyu bu la neexee lu góor di seq ak soxna mën nga ko seq ak moom loolu bokk na ci masalam tukki ak kii loolu mat naa bàyyi xel ni ki noonu ba tey loo xam ne danay am lu baree bari mën naa ni sax dal na ma wala boog dana dal ñu bari ci tukki lay amee nag ñaareel tukki diggante dëkk yu sori yi nga xamante ni léeg-léegi jafe-jafe mën na la ca fekk wala foo xam ne guddi gi dana yàgg lool bariwut fu mu am waaye am na fa ci àdduna si nga xam ne daanaka daal boo xoolee da ngay mel ne ku nar a woor ñaari fan ñu xam ne loolu yàlla tëgg ko kenn ci misaal ku jóge woon fii yenn waxtu yi wala nga jóge ci yenn réew yi fu mel ne Europe nga xam ne daanaka yow yoon wi léeg-léeg daw nga ci lu baree bari lu mat lu jóge fukki waxtu wala yu mel noonu ba nga demee bàggit xool na ñoom ñu ngi doog a tàmbali jant mu wóor la ne boo ko wéyalee dana la indil jafe-jafe bu méttee ndax daanaka da nga woor ñaari fan ñu xam ne kooku woor ñaari fan wóor ko bu àggee ca mu wóor ko ne dog na woor na lu tolloog fan yi waxtu yu normal yi mbaaxoon a woor ca mu wóor bu ko wéyee dana ko indil lor ju métti kooku kenn sottu ci moom muy continuer waat di woor lu man la ñaari fan loolu comme li ñu waxoon kee rek lahu baqiyatu yawmihi moo tax it nag fii ñu waxee ne ku tukki man ngay dog fu mel ni masala ci ñu mel ni nañ koy jëfandikoo toujours nañu bàyyi xel lu mel noonu tukki diggante yu sori yi même boo nekkee ci biir avion bi yow xam nga ne lii nar na laa dal waaye boo demee ba waxtu dog jot dogal ca it nag bis ba ca topp mu wóor la ne boo àggee dana la indil jafe-jafe bul nekkaat di fas koor wala yu mel noonu surtout avion yi léegi am nay lekk am nay naan ak yu mel noonu mooy bis yu mel noonu fu mel noonu jëfandikoo fi sunna xasar yi ñu xam ne am na solo loolu ndax yàlla tegul mukk nit ki muy jëfandikoo ci woor lu ëpp liñ ko war a woorloo surtout nag woor lu gudd loo xam ne day mel ne ñaari fan am na it lenn ci réew yi ñuy wax xam naa day réew yu sori dëgg la sax xëy na ña fa nekk bëriwut waaye day mel ne dañ ne ku fa woor léeg-léeg day mel ne woor nga ñaari fan masalan maanaam bëccëg bi mën naa yàgg lool ba jéggi dayo doon ñaari fan daanaka su boobaa dañ koy nattale rek da ngay nattale lu tolloo koor gu normal rek ci li ëpp ci àdduna si moom ngay woor dañ ne boroom xam-xam yi loolu ñu ngi ko jëlee ci xadiisu dajjal bi mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali dajjal buy ñëw ci mujjug jamono ak ni muy yàggee ak nangam ak guddi gi ni muy toll bëccëg gi ni muy guddi am na saxaaba yi ku ko laaj ne ko lu mel ni nuñ ci def ci wàllu jaamu yàlla yi surtout koor yeeg julli yeeg yooyu yonent bi ne ko dee nattale uqduru lahu kon loolu bokk na ci li nga xamante ni mat naa xam wa billahi taala tawfiq yi ci des danañ ko andiwaat incha allahu taala balaa yàgg